taalibi Sëñ Tuubaa yi ñuy wàññi ci ñu ko war a dimbale ci liggéey bi man ci laa war a jiitu daal na ma bi may laaj Kaolack it dama ko laajoon ngir defar ndax lii su ma ci jotee ginnaaw yàlla ak ñaanam ak yéeneem ak yaakaaram ak xelam moo taxoon ma jot ci daal na ma nag kon nag comme waaw tàmbale ko ba ci chambre de commerce ba tey kon nag moo taxit Mbàkke li ma ko waxee woon rek ba mu ñëwee ne ma jàppale ma ne ko woon man aw ma lu ëpp Sëñ Muntaxa te it képp koo xam ne jàppale naa la ba nga jàpp ci liggéey bi Sëñ Muntaxa bi rek ci la jëmewaat moo tax sa kër gi nga ma sant ba nga ko ci waxee it kenn ku ko ci man amut lépp lu ma ko ci wax rek bu soobee yàlla muy guddi muy bëccëg. daara ji moo ci jiitu liggéey ma jiitu. waaw daara ji liggéey ji jiitu kon. daara ji nga xam ne moom laa njëkk a def. moom laa mujjoon def daara jàpp ne sama lépp daara yëpp dama ko ciy dajale. liggéey ko liggéey boo xam ne itam. dana ko laaj. alhamdulilah lépp moo ci jiitu. alhamdulilah. alhamdulilah. bëgg ci sama diggante moom yàlla defoon na ko ba noppi. alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. loolu bokk wala ak yitti jéeg sàmm gi loolu lépp am na sama diggante. alhamdulilah Mbacke alhamdulilah. lu ma ci yëg lu ma ci mën. lu ci biir biti. bu dee ñaan dara ñaan. alhamdulilah. yàlla na ko ci tawfeex Sëñ Tuubaa. alhamdulilah mu ne leen wax mu ne jëf. affaire politique sax man du sama mbir. waaye nag teewul moom lépp lu ma yëg ci moom. lu ma xam ne war naa caa taxaw war naa ci waaw. li ci am solo nag rek. mooy yow li la ci jotale. jikko bi nga amoon rek. jaar sa bi nga jaar sa mbol sa ba agsi jikko boobu rek wéyal ko. moom lépp ngi ci biir. yàlla la ko defal. jikko bi rek ci am solo. waaw yow sa xelum bopp. sa diisoo moom mënut a ñàkk. waaye nag sa xel bopp loolu sa xel bopp may. jikko may na ko. wéyal la. alhamdulilah waaw na sa xel daal bu baax. waaw li nga doon doxee ba agsi rek. bu ci soppi dara. jikko bi nga am noonu xel mi nga am noonu. moom rek ci am solo. waaw moo la ko may te moo la ko yor. li ci des nag yàlla mooy def. loolu lépp kenn defaloo ko yàlla la ko def. waaw yàlla def lépp. waaw loolu yi nga xam ko. delloo sa bopp nag wax lu lépp am ci mën a doon delloo sa bopp yàlla. sa kem kàttan dib ci lu taal rek. jumaa ja tamit jumaa ja sëñ Isaaxa ak sëñ Moussa woon nañu ba boole ma ak Abdou Ñaan. Abdou Ñaan ni ñu ciy waxtaan na nga ko bëgg rek penc mi. penc mi waaw yow def nga la fa li ci des ñoom. moom ci yërëm sax. waaw incha allah man dugaluma ci ma. suñu jumaa la ñun ñëpp fa lañ jaar fa lañ ñu tuddee sax. moom léegi man noo ci bëggoon a def naa ko. incha allah gis na waaw jiblu moo ci woon dara mu nekk symbole. waaw symbole yoonu murid. incha allah di buntu. ci buntu Saloum. ci biir Saloum. loolu rek laa ci jublu woon. dama ci bëggoon a def naa ko ci. nañ ko taxaw bu baax. koy loolu jëm si ci yow rek bu soobee yàlla moom. lu muy def rek lay doon lu mu amul ci moom maa ko wax. alhamdulilah xam naa loolu. alhamdulilah te gis moom alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. te li ma def si man jëf la ma ci gën a muy jëm ci yàlla. jëm ci liggéeyal yàlla. muy daara jee kenn jiitu ko ci. alhamdulilah alhamdulilah. ndax doo fi suñu waajur jógee ba léegi. du man ak njaboot gi yëpp. ak sama waajur ak ñëpp mu ngi leen toppatoo. loolu bu baax a baax. alhamdulilah alhamdulilah c'est bu baax. anta rahim mulazim arjo